passage de l'homme sur terre est tellement éphémère que képp ku te seetlu leen li ma wax ñi jàng histoire des religions wala ñi jàng histoire de l'humanité xam nañ ni képp ku mës a bàkku ci àdduna yàlla daaneel na la képp ku mës a bàkku ci àdduna xool leen ku leen neex ba tàmbalee ci iblis rëy moo ko daaneel képp ku mës a daanu ci àdduna rëy moo la daaneel dama dégg kenn ci yéen kuy wax ni dama am benn abord facile ak simplicité non képp koo xamante ni xam nga tuuti rek tuuti yàlla may na la nga xam tuuti ci àdduna di nga ànd ak sérénité mais di nga ànd ak dal ak modestie kooku képp ku ko amul ci àdduna ku sànku la boo leen ko gisee yërëm leen ko képp ko leen gis muy fëgg dënnam di wax ni man la du moom arab yi am na lu ñu ko waxee ana laysa huwa képp ko ngeen dégg mu wax mana du moom ut leen xam-xam ànd leen ak yar mais ànd leen ak dal mais loolu nag du tax nit ñàkk fayda ça n'a rien à voir avec ñàkk fayda nit da ngay am détermination am pas-pas ci lépp loo bëgg a def ci sa àdduna parce que loolu mooy tax nga yegg ci mais na nga ci ànd comme li ma wax ak xam-xam ak yar ak humilité bu la dëgg dabe na nga ko nangu ba pare di accepter di remettre sa bopp en cause loolu mooy li nga xamante ni man bëggoon naa ko partager ak yéen gis nga Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.